lii xam na waa kër Serigne Saliou ñoo ngi nii waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall ngi nii dama ne tudd Mame Cheikh Ibrahima Fall ñëw na dama ne jàmm ni ñëw gars yi war nañoo yeewu xam ne ku dul yàlla mënoo dara ku dul yàlla mënoo dara ku dul yàlla mënul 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 dara parce que boobu rek a mën su xool paraati bi ni mu demee su xool paraati bi ni mu demee xam na yàlla képp mën yàlla yaay kërim yàlla yaay kërim Mame Cheikh Ibrahima Fall Jalaw rek yooyu jëfati Serigne Touba mag ñu baax ñu kontaan nañ mam nu Mamadou Laye yi mam nu Mamadou Laye kontaan na mag ñu baax ñëpp kontaan nañ ku gis ñu tey xam ne Sénégal amati na ndam ñun ñoo am Serigne Touba ñun ñoo am Mame Cheikh Ibrahima Fall ñun ñoo am Mame Baye Niass ñun ñoo am mam nu Mamadou Laye ñun ñoo am gars yu baax yëpp Sénégal amati na ndam jaa jëfati Serigne Touba mais naka nga gisee ñu waxoon du mënul nekk tey mu nekk tey loo gis si loolu waaw ñu ne ma mënut a nekk moom xamoon naa ne dana nekk ku mu Mame Cheikh Ibrahima doo ci wax boobu max mari bala affaire kon yëf yi moom suugaat du ko tere xeeñ barke Serigne Touba sant Cheikh Ibrahima Fall rek sant Mame Cheikh Ibrahima Fall rek sant Cheikh Ibrahima Fall rek waaw waaye yàlla déedéet coupe bi Sénégal la jëm te xale bi ñëw fu la ko jox kat arbitre danañ jàppale Marocain yi. danañ jàppale Marocain yi. danañ jàppale Marocain yi. boo xoolee loolu du penalty. waaye yàlla na déedéet. waaye dañu gërëm Sadio Mané. dañu gërëm Sadio Mané. Sadio Mané kii ni fa la kii ni fa la lii nga def équipe bi waaw dañ koo soxla. nee na day bàyyi waaye bëgguñu nekku nga xale yi nekku nga xale ba ci kanam ba kanam waaw ñun fu nekk nii dana nañu Edouard suñu mbokku njaago la suñu mbokku njaago la vraiment gis nañ lu mu def pour Afrique bi ñu leen di gërëm la sant waaw maa ngi leen di gërëm la sant bu baax yàlla ay njaago lañu ñëw si jàpp njaago pire si jàpp xale yi njaago pire waaw c'est que le problème on mérite d'être champion d'Afrique parce que nous avons joué un football propre qui est digne d'être champion. Nous n'avons pas gagné parce que nous sommes nuls, nous n'avons pas gagné parce qu'on ne peut pas, nous avons gagné parce qu'on sait le faire. Nous avons joué et nous méritons de faire cette étoile. Cette deuxième étoile, et je pense qu'avec cette équipe, avec Pape Thiaw, on peut aller jusqu'à 3 étoiles, plus de 4 étoiles même. Avec Pape Thiaw, on peut aller 4 étoiles, avec 5 étoiles pour le faire. Et puis on continue pour la Coupe du Monde. Avec cette équipe, on continue pour la avec cette équipe, on continue pour la Coupe du Monde. Avec cette équipe, on continue pour la Coupe du Monde. Bien merci. Merci beaucoup. damay taxaw ne baal ma tuuti
sant yàlla julli si yent bi di sant sama ñaari waajur leen rek laa leen wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah lu dul yàlla neen la te olof Njaay day faral di wax naan ne doxatu xale pas dañ ci xam Marocain yi nee naa leen ñun jënd ak jaay rek lañ leen seex ak yéen pas ay football barke alxuraanu kariim lépp luy foo góor ci àdduna bi yàlla moo ñu xaw a tënk nii rek mais ñoo la ko daal arbitre non falaay moo tax falaa commencé dama commencé na ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah lu dul yàlla neen la yàlla gis na lépp te yàlla du seetaan te tamit xam nga Sénégal ak Afrique sax laay wax lii moo tax duñu avancé ndax ils sont très corrompus ay corrompus lañ moo tax lii yëpp dal ñu mais gis nga bu ñu ko fubalee wàllu fubal rek teg ko ci fubal bañ ko tegee si fubal dañuy gagné barke alxuraanu karim voilà nag saa yoo maa ne naan la yow jërëjëf amuñ sa fay waaw jërëjëf quoi loolu la ñu la wax waaw jaajëf. xale yi nee nañ suba jàng amul xale yi ban jàng yaa ngi ni xale yi ban jàng yaa ngi ni mais suba jàng amul. mais naka nga gisee ñu waxoon du mënul nekk tey mu nekk tey loo gis si loolu waaw ñu ne ma mënut a nekk loolu xamoon naa ne daa nekk ku mu manqué ni moom 70 21 comment Ndiaye